بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سنبك جلتي نيغلن نوي بو باخ دلن زياره دلن بال اق بو باخ دلن بال ñaan sunu borom bi nga xamne mo am jéggal yalla yalla boole ñuko defal bi jaay sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk rek ba tey tabarakallahu si sunu émission seen jataayu koor di ndokkel bu baax ñépp di ndokkel waa Ziguinchor tabarakallahu ba Bignona ak li ko wër yépp waaye nag di si ndokkel sunu jigéen soxna Jerewa di ko ziar bu baax a baax ñi ngi dégg encouragement yi bu baax ñaan sunu borom yal na yàlla dolli la sutura barkel njaboot gi bi jawju sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu di ndokkel bu baax daayira mutahabbina Kafountine nga xam ni ka nekk sa bopp ba di Baye Mohamed Diop nga xam ni tabarakallahu ak ñoom Baye Cissé waaye nuyu bu baax kii nga xam ni mooy Haji Babacar Mbaye Fall di ko ziar bu baax ak ñoom Haji Souleymane Ndion tabarakallahu ñoom Haji Ousmane Ndiaye ñooñu nekk Kafountine tabarakallahu ñoom Haji Jigaan tabarakallahu ñoom Ibba Diop ñoom Haji Papa Ndiaye ñoom Haji tabarakallahu ñi nga xam ne ñoo nekk tefes ga yépp ñoom Haji Idi tabarakallahu di leen ziar Abdul Aziz sama sëriñ ñu ngi leen di ziar bu baax di ñaan sunu borom yàlla na yàlla barkeel seen liggéey bi jaay wuju sallallahu alayhi wa sallam di leen jox rendez-vous insha allahu taala alxames tabarakallahu bele di ñëw di laylatul qadr ñu nekkoon booba rek si xasida sëñ Babacar Si bi nga xam ni shahru ramadan ñu nekkoon ci toll woon ci alif bi parce que ata asrun fil amri min xayri rusulihi kan la muhammadil mahmudi zi sidqi wan nada sëñ Babacar Si wax ni ata indil nañu firi naa la ko dem al asru xadis fil amri yu jóge ci koor kan la min xayri rusulihi ki nga xam ni moo gën si yonent yi nga xam ne ñoom la ñu yónni tey nag ma bëgg la wax ni la kooku mooy kan mooy muhammadil mahmudi zi sidqi wan nada sëñ Babacar Si daf la bëgg a wax ni la kooku mooy seydna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne dañoo sant ay jëfam mooy muhammad la kan muhammad al mahmudu ki nga xam ne dañoo sant ay jëfam wan nada si siddiqi ak ku dëggu ki wan nada ak ku texe nga xam ne tabarakallahu ak ku tabe wan nada ak ku tabe nga xam ni muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ni kuy tabe ku ne moo la gën a tabe kon di leen wax bu baax na ngeen xam ni tey ñu ngi ci suñu 17e jour nga xam ni li des ci koor gi léegi bariwul sëñ Babacar Si wax na ni koor suñu borom moo koy fayal boppam mooy fayal gi mu koy fayal boppam ci loxo boppam la koy fayal ñeel ñan ñi nga xam dañoo lot wax naa la ko li tadiifi inda ilahina man daafa al ajra li tadiifi inda ilahina fa bil yadi law tawkilul ajra sarmada ba faw na kii woor tabarakallahu commencé ko ba mu commencé woor ba léegi na jàpp ni koor gu mu koor woor na mu war a woore sunu borom moo koy fayal boppam kon jaami yàlla yi nañu gën a góorgóorlu bu baax di nuyuwaat bu baax sunu jigéen tabarakallahu soxna Jeynaba nga xam ne ma nga Ziguinchor tabarakallahu nekkoon fii Abene waaye nekk koo xam ni saa su ne ñu ngi suivre émission yi di ñu encouragé di nuyuwaat bu baax tabarakallahu ñoom ñoom Adja Sali Saane sa Ziguinchor ñoom Fifi tabarakallahu ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax di leen jox rendez-vous insha allahu suba ci sunu beneen numéro si 18e numéro bi nañ gën a góorlu bu baax a baax di nuyu bu baax sunu caméraman Haji Souleymane di ko ziar bu baax a baax Haji Touba Kanté tabarakallahu Haji Omar Mané Haji Talla Cissé Haji Abdoulaye Ndion tabarakallahu ak kii nga xam ne mooy Haji Birane ak Mohamed tabarakallahu di nuyuwaat baax sama wóllëre yoo nekk Mbuur ñoom ma ibba tabarakallahu ñoom Haji Moussa Sarr di leen ndokkeel bu baax di ñaan sunu borom bi nga xam ne moom suutura yàlla na yàlla defal nu ko bi jaay wuji sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh